mbir mu gën a neex bu jullit mën a gént dundam yépp, muy fii wala ci bàmmeel bi wala àjjana. mbir mu gën a am solo te gën a am barke mooy dugg àjjana. ndax am na lu gën a neex dugg àjjana? waaw, mooy gis yàlla biir àjjana. wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naazira. bu keroogee dana am ay xar kanam yu bég yuy xool seen borom yàlla azza wa jal. bu ñu duggee àjjana, hadis baa ngi ci Buxari, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dina ñëw daal di wax hal azidakum, mën naa leen jox mbir mu gën a rëy. yaa allah alam tubayyidu wujuhana, ndax leeraloo sunuy kanam, ndax dugaloo ñu àjjana, ndax musaloo ñu ci safara, lan lañ mën a laaj leneen? rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne muuraay bi daal di dëñ, ñu daal di mën a gis yàlla azza wa jal. allahumma ja'alna minhum ya rabb. léegi agsi nañ ci ñaan bi. ndax am na ñaan bu ñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàngal ngir am ci xéewal bu mag bii, mooy gis yàlla azza wa jal? tontu bi mooy waaw. allahumma inni as'aluka lazzata nazar ila wajhik wa shawqa ila liqaa'ik. macha allah, xadis bu gàtt. yàlla, maa ngi ñaan neexaayu xool sa kanam ak mbëggeel daje ak yow. allahu akbar. mel ni benn ci boroom xam-xam yi mu ni moo dàq sax ñaan ngir àjjana firdaws. lu tax? ndax boo leen amee lii di ngeen am àjjana firdaws, di ngeen gis yàlla subhanahu wa taala.